ci benn dëkk bu doon wuyoo ci turu yàlla yaana ay rab ak ay doomu aadama ñoo fa doon dund waaye nag mu amoon benn ndaw su jigéen su rafet su fa nekkoon mu doon wuyoo ci turu ndeela nekkoon jigéen bu taaru teg ci fees dell ak kersa ña nekkoon ca dëkk ba sopp ko lool ndax mbaaxaayam ak taaram xale yu góor ya waxambaane ya tollu ci sëy amoon cofeel ku jéggi dayo jëmale woon ko ci moom ñu bari ci ñoom itamit daan ko labat ndeela taaru nga lool ndax bëgg nga sëy ak man lii la ko waxambaane yi dëkk ba daan wax waaye nag ndeela noppee gutoon ngir bëggante ndax dafa am benn secret bu diis bu nekkoon ci xolam ba tax na góor gu ñëwaan rekk mu dàq ko bés bu yàlla sàkk ndeela daf doon dem ca marché ba daan jaay ay marchandisam mu yoroon ay lëjum yu baax te rafet ñu bari daan jënd ci moom mu amoon bayre siiwoon lool ca marché ba waaye nag mu am lu jaaxaloon waa marché ba ca ndeela ndax daf daan teel a xëy si daan guddee wàcc rax ci dolli xamuñu woon ci moom dara lu dul saa bu ñu xëyee fekk ko ca marché ba bu ñuy dem bàyyi ko ca marché ba xamuñu woon këram xamuñu woon dëkkam xamuñu woon itamit benn mbokkam dëgg la ndeela ñépp la séqaloon jàmm ñépp bëggoon ko waaye secret bi nekkoon ci xolam kenn ci ñoom xamu ko ndeela itamit waxu ko woon kenn ci ñoom benn bés benn waay buy wuyoo ci turu tayru ñëwoon ca dëkk ba jënd si woon ay marchandise ca marché ba ay lëjum la doon ndugg si noonu la gisee ndeela taar bi yéem ko lool waaw waa ndaw si moom jekk na di waat naa ko ci saa ndey ne musuma gis ndaw su taaroo nii lii la tayru wax ba mu gisee ndaw sa mënu koo muñ mu ñëw ba ci moom jege si ko muuñ xool ko ne ko jàmm nga yendoo noo tudd mu muuñ moom itamit tontu ko maa ngi tudd ndeela loo soxla woon sama càmmiñ ci noonu tayru jënd ca moom la mu soxla woon ba mu noppee nag ñu taxaw ñoom ñaar waxtaan lu yàgg lool tayru gën a yéemooti ci taaru ndaw si xelam bu rafet ak xalaatam wu kawe keroog bés boobu tayru daan faral di ñëw ca marché ba daan jaar ca ndeela daan jënd ci moom ay marchandise daan waxtaan ak moom lu yàgg lool ñu dem sax ba mujj nekk ay xarit waaye ñu mujj dem itamit ba tayru mujj yéeg ak cofeel jëmale ko ci ndaw si benn bés tayru nekkoon ca marché ba doon dox ñépp wàccoon mu doon ñibbi ca dëkkam ci noonu la nekk ca marché ba di dox moom kese ba gis benn ndaw su jigéen bi mu ko xoolee ba xoolaat ko mu nekk ndeela ci jamono jooju ndeela dafa jaayoon ba noppi doon takk ay bagaasam façon yéene jëm ñibbi ca këram tayru waaxu yu dëgër ñëw ba ci moom ne ko may ma gunge la nga ñibbi ndax wóorul ngay dox ci guddi gi yow kese ci jigéen ndeela ne ko déedéet tayru amul solo yàgg naa koo def tayru tontu ko mukk ci àdduna duma la bàyyi ngay dox yow kese ci lëndëm gii ci jigéen loolu wóorut ci noonu ba ndeela gàntelee ba sonn tayru ne rikk ne du ko bàyyi moom kese muy dox ci guddi gi ndeela xam la mu xam bàyyi ko ne ko ay ci kon jëlal ci bagaas yi ñu dem waaye ndëkk yoo tayru bu xamoon la ko cay fekk dina déglu la ko ndeela wax ñu ànd ñoom ñaar di dox ba dugg ci benn àll lu ñuy gën di dox muy gën a lëndëm di gën di sedd àll bi di gën di raglu ñuy dem di dem ba jékki-jékki tayru yëg ne am na benn loxo bu sedd guy bu ko laal ci mbagg mi mu jékki-jékki daldi gestu xool gisul kenn mu tiit lool bay lox amul sikk ne li tegu ci kawam ab loxo la sedd na lool ndeela mi ngi ci kanamam jiitu ko kon munta nekk loxoom kan moo ko laal waaye li ko ci gën a yéem mooy bi mu xoolee ndeela mi ngi dox ci xel mu dal tiitul ragalul di dox ci kóolute bi tayru demee ba jaaxle mu jàpp ci loxo ndaw si ne ko ndeela léegi nag maa ngi dellu ndax ñemeetuma ci lëndëm gi ndeela ne ko amul solo mën ngaa wëññeeku bu fekkee ne sa xel dalatul ne wëriñ woon ko ginnaaw tayru deful lu dul wëlbatiku fopp ay ñaari dàllam ne wëriñ daldi ñàlli di daw ba tàbbi ca biir këram
keroog ngoon googu la Tayru araamal boppam ca dëkk ba, araamal boppam ca marché ba, araamal boppam ca ndaw sa. waaye nag ci lépp Ndeela mi ngi jàmbat di laajte ca marché ba ndax gisuñu Tayru. xaritam la woon, soppoon ko lool itamit, ñu demoon bay miinante. mu jékki-jékki ne meles. waaye nag yemutoon ci Ndeela, waa dëkk ba itamit jaaxle woon nañ lool, doon laajte fan la Tayru nekk ndax dañ ko gëj gis torop. ci loolu lépp nag Ndeela mi ngi wéy ci liggéeyam, di wéy di jaay ay marchandise am. waaye ndëkkate yoo li nga xamante ne moo waral lépp, Ndeela nekkutoon nit ni ñoom. mi ngi cosaanoo woon ci benn àll bu sori lool teg ci raglu. ci àll yooyu ay rab ñoo fa dëkkoon di mbokki Ndeela. rab ya ñoom ñépp doon soppeeku ci mbir yu bari te wute, waaye Ndeela dong, Ndeela cundum moo ci mënoon a soppiku ba nuroog doomi aadama. Ndeela ay mbokkam bëggoon ko lool, teg ci daan ko fiire. ñu daan ko fiire ak nit ñi. ay waajuram daan ko wax, Ndeela yow xam nga ne waroo sëy ak doomu aadama yi ndax bokku leen, seeni dund itamit bokkul. loolu nag moo tax bañ ko gisee ak Tayru ca ngoon googee ñu tiital ko ndax bëgguñu woon ak cofeel dox ci seen diggante. Ndeela yëgutoon li dal Tayru ndax moo nekkoon ca kanam doon dox, waaye ba mu yëgee la ay mbokkam def mu naqari woon ko lool ndax mi ngi doon tàmbalee am cofeel ci moom. te it mu bëggoon a am ay xarit yoo xamante ne ay nit lañuy doon. Ndeela bëggoon di jaxasoo ak nit ñi. mu bëggoon a am beneen dund budul bi ay mbokkam di dund, te mooy nekk ci biir àll bi, ci àll yu sori yooyu. Ndeela xëy benn bés ne dafay jàmbu ay mbokkam, ne dafay toxu ci village bii nii di Yàlla Yaana. Ndeela takk ay bagaasam dem ci ay mbokkam ngir tàggatoo ak ñoom. bëgg naa leen lool yéen ñépp kenn par kenn, waaye dama bëgg jël sama yoonu bopp. dama bëgg di tànnal sama bopp. si noonu ay waajuram ne du si dal, lu nekk ñu coow wax ko ko. waaye ba ñu demee ba waxtaan ci seen biir, ñu ne ko, Ndeela moytul bu baax a baax ndax àdduna dafa gudd tànk lool. ginnaaw bés boobu la Ndeela bàyyi ay mbokkam dem ca village bii di Yàlla Yaana. mu doon njortu am dund gu neex. xëy bis buntu mbëggeel fëgg ko, mu mën a jaxasoo ak nit ñi, am itamit dund bu wute ak bi mbokkam yi di dund. ci noonu mu wéy di jaay ay marchandisam ca marché ba. lépp nag mu wéy di nëbb ay cosaanam ak i mbokkam. kenn xamalu ko woon dara. Ndeela doon yëg ak liberté ci boppam ak ragal ci biir xolam. ragal googu nag yóbbe ko mu xëy bés demoon ca làbbe bu siiw ba nekkoon ca dëkk ba. mu doon wuyoo ci turu Ndalo Tenji. mu tàbbi ca jàngo ba fekk làbbe ba mu toog. yow làbbe bu mag bii di Ndalo Tenji, dama bëgg tàggalikoo ak samay cosaan ba faw. dama bëgg wéy di dund ci jàmm ci dëkk bii di Yàlla Yaana. bëggatuma benn yoon samay mbokk amati kàttan ci sama jëmm ji. làbbe bi déglu ko muy wax di wax ba àggal. mu ne ko, dégg naa sa jàmbat yow Ndeela. dinaa la jox liberté bi ngay sàkku. waaye nag jàppal ne say mbokk duñ la mës a bàyyi nga nekk ci jàmm. jàppal ne say mbokk lu ñu mën dinañ ko def ngir nga dellu ci ñoom. dinañ la njibar, dinañ def xeetu pexe yu nekk ngir nga dellu ci ñoom. Ndeela ne ko, làbbe sama mbokk yooyu de lum leen jaral rekk ngir ma dellu ci ñoom, jaral na ma ko lu ko ëpp ngir ma des ci dëkk bi. Ndalo Tenji yëkkati ay loxoom teg ko ci boppu Ndeela. ci noonu bépp lëkkaloo bu doxoon ci diggante Ndeela ak i mbokkam ne tàppit daldi dagg. yëgatuñu ko, xamatuñu ci moom lenn. bi ay mbokkam yëgee li Ndeela def, ñu xam ne amatuñ kàttan ci jëmmam. yaayam dem ci xamb ya daldi koy njibar. yaay ji jaaxle lool di jooy jooy yu metti ne ko, doo mësa nekk ci jàmm fekk yaa ngi jaxasoo ak nit ñi. Ndeela tàmbale di yëg njibar gi yaayam sànni woon ca kawam. ndànk-ndànk mu tàmbale di def ay jeextal ci jëmmam. waaye lépp nag mi ngi ànd ak njàmbarte. nekk ca marché ba di jaay njaayam, nekk ca ab liggéeyam. jàpp itamit ci biir xolam ne bés dina jot góor gu baax ñëw denc ko, gis ko, bëgg ko ni mu mel, rax ci dolli itamit nëbbal ko sekkereem.
benn bés am benn jaaykat bu siiw bu ñëwoon ca marché ba mu doon wuyoo ci turu Samori nekkoon ab jaaykati tisi daan wër ca dëkk-dëkkaan yi di jaay ay tiseem. bi ay bëti Samori tegoo ci jëmmi Ndeela taar ba yéem ko lool. waaw ndaw su jekk si moom mooy kan? lii la wax. mu tàmbale di ko jege tàmbale di muuñ. jàmm nga yeewoo jànq jigéen. man dey maa ngi wuyoo ci turu Samori. dëkk yu bare yu nekk ci tund wii man maa leen di jaay ay tisi. yow nag sama xel bu ma naxul yow mii yaay Ndeela mi ma daan dégg turam te mosuma gis jëmm ji. Ndeela mi marché bi yépp di coow ndax mbaaxaayam ak melokaanam bu rafet. Ndeela sëgg daldi muuñ moom itamit siggi tontu ko. wax nga dëgg man mii maay Ndeela. am naa mbégte lool ci xamante bi sama càmmiñ Samori. ginnaaw waxtaan wu gàtt wi doxoon ci seen diggante Samori gën a yéemooti lool ci melokaanam bu rafet xelam wu kawe lool ak xam-xam bu bari ba nekkoon ca moom. Samori daan jaar ca marché ba daan waxtaan ak Ndeela daan kekkantoo ak moom. Samori dem ba am ci moom cofeel ngir dem na ba mënatu koo sori te du xelam dafay nekk ci moom. Samori nag xëy benn bés rekk ne dafay takk Ndeela dem si moom ne ko sama cofeel ci yow jéggi na dayoo ndax doo ñëw ma yóbbu la ci sama ay mbokk nga nekk sama jabar sëy ak man. bi Ndeela déggee kàddu yooyu nag mu yëg tiitaange ci biir xolam yégaale itamit mbégte ci biir xolam ndax mi ngi fàttaliku li doxoon ci digganteem ak Tayru ak na mu mujjee ak i mbokkam. waaye nag namu ca yabu ca xulo ca bamax rekk jëlal. Ndeela daldi nangu ngir daje ak i mbokki Samori kontaan lool ñu ànd dem ca dëkkam mu yóbbu ko ci cosaanam ci biiri mbokkam. bi ñu yegsee nag yaayu Samori tàmbale di xool Ndeela ci xoolin bu yéeme lool. dëgg la taaru na lool waaye xibaar yi doon ñëw ci moom ma daan ko fare ci weewu bëy coow li doxoon ci digganteem ak Tayru dara leeru ci woon. ndaw si daal am na luy ñuul ci soow mi. ndaw si daal ci moom am na lees waxul. lii la yaayu Samori doon xalaat ci xelam. bi ñu nekkee ci waxtaan wi di reetaan di lekk yaayu Samori woo doom ji ci ginnaaw wanag wi ba mu ñëw mu ne ko Samori sama doom yow day xam nga ni bëgg naa lépp lu la neex. ki ngi fi andi nii nag sama xel day dalul ci moom ndax am na gaaf gu nekk ci moom. ki ma gis nii warta jaxasoo ak suñu deret. bi Samori déggee kàddu yooyu ci yaayam mu am lu ko naqari waaye nag mu amoon ci yaayam cofeel rax ci dolli déggaloon yaayam lool. Samori dem ci Ndeela ne ko Ndeela bëgg naa la lool waaye samay mbokk ànduñ ci sëy bi te man itamit duma sëy ak ku samay mbokk bëggul. Ndeela yaakaaram tas xolam jeex ndax foogoon na ni góor gu baax la tasel dina ko bëgg yërëm ko sang ko sutura. waaye nag ndeke njaw des na xambin. mu jóg tàmbale di jooy daw daldi génn ci kër ga. Ndeela dellu ca dëkk bii di yàlla yaana nekk ca liggéeyam waaye nag njabar gi ay mbokkam sànni woon ca kawam mi ngi wéy di def ay jeexital. mu wéy di ko yëg mu wéy itamit di ko sonal. dëgg la mettit wi ko Samori teg mi ngi des ci xolam ba tey waaye ci lépp nag mu dox ci ak njàmbarte nekk ci liggéeyam. di am xel mu rafet itamit ne bés mbëggeel dina ñëw fëgg ci sama buntu mu doon góor gu baax mu bëgg ma yërëm ma teg ci suturaal ma. ba mu demee nag ba boolu muñu kaayam fees Ndeela xëy bés dellu ca labbe ba dellu ca ndalu tenji mu ne ko yow ndalu tenji mu màgg mii njabar gi sama ay mbokk def ci sama kaw dey sonal na ma lool ma ñëwoon di sàkku nga dimbali ma ci tàggali ma ak moom ndax ma mën a dund ci jàmm. ndalu tenji teewlu ko mu wax ba àggal mu yëg ak yërmande ci moom. dëgg la njabar gi sonal na la lool ndax mi ngi def ak jeextal ci sa xar kanam. mën naa la tàggale ak moom nag waaye si kaw dangay bësante ak sa xol ba doo mësa fësal sa naqar ci biir nit ñi. saa boo wonee sa naqar ci biir nit ñi musiba bu rëy dina tàbbi ci sa kaw te musiba bi nag buy dellusi dafay ëpp doole. Ndeela tontu ko jox naa la sama kàddu yow ndalu tenji làbbit bu mag bi.
jox naa la sama kàddu ne ak lu mën a xew ci àdduna dinaa xeex ak sama bopp ba duma masa fësal sama naqar ci biir nit ñi. li ma lay ñaan rekk mooy nga tàggale ma ak bépp tooke bu nekk sama yaram di ma sonal. Ndalute Nji yëkkati loxoom ba teg ko ca bopp ba. Ndeela yëg ak woyofte ci boppam bépp tooke bu nekkoon ca yaramam deñ mu gën a am kóolute ak yaakaar ci boppam. mu kontaan lool sant Ndalute Nji bay jooy dellu ca dëkk ba muy Yàlla Yaana. bi mu nekkee ca dëkk ba nag njaay ma gën a yokkooti bayra ba gën a yokkooti mu wéy di dund ca nit ña ci jàmm rax ci dolli itamit di gën a garder secretam di def lépp lu mu mën ngir kàddu ga mu joxante woon ak Ndalute Nji ca jàngu ba mu jëfe ko. waaye nag di wéy di njort ne bés góor dina ñëw fëgg ci sama buntu mu nekk góor gog damay bëgg yërëm ma sàng ma sutura nangul ma itamit li ma doon. benn ngoon Ndeela demoon ca dex ba doon root waaye nag mu toog ci benn doj di xalaat ci boppam ci àdduna ci tolof-tolof yi mu dund yépp. bi mu nekkee ci njàqare googu di xalaat mu am benn kàddu bu mu dégg ci ginnaaw. mbaa jàmm nga yeewoo jànq ndaw man sama tur mooy Déthié dama doon romb gis la nga sa ngéem mani kat naa ñëw xool ndax yaa ngi ci jàmm. Ndeela wëlbatiku jàkkaarloo ak jëmm ji ne ko jàmm rekk laay yendoo sama càmmiñ Déthié man sama tur mooy Ndeela. ci noonu Déthié tàmbalee di waxtaan ak moom di ko dalal. Ndeela tàmbalee di yëg ak kóolute ci waa ji waaye nag lépp Ndeela mi ngi wéy di nëbb secret bi nga xamante ne moo nekk ci xolam. ginnaaw gi ñuy tase ay yoon ca dex ba daan waxtaan daan reetaan daan kekkantoo. Déthié daan ko xamal lu bare bari ci àdduna daan ko dolli ak kóolute ci boppam daan ko muñloo ci jafe-jafey àdduna. Déthié mosta wone benn yoon ak dañ kumpa jëmale ko ci mbiri Ndeela ci ay cosaanam ci moom mooy kan fan la bàyyi ko li mu koy xelal di ko xelal teewut mi ngi wone ak maandute jëmale ko ci moom. ci noonu lañu nekkante dem ba miinante benn bés Déthié wax ko Ndeela dëgg la bi ñu xamante ak léegi yàggut waaye li ma jot a gis ci yow doy na ma. Ndeela dama la bëggoon a def sama soxna ci kaw mu lay neex. Ndeela daldi jaxasoo ci saasi ci kàddu yooyu nga xamante ne dégg na ko ci Déthié mu yëg mbégte tiitaange waaye lépp mi ngi des ak yaakaar ne ko man itamit soo foo ma dëgg la waaye nag duma la ko nëbb dafa am luy ñuul ci soow mi dama am ay jaar-jaar yu metti ndax noppi nga ngir dékku ko. Déthié daldi muuñ xool ko ne ko jaral nga ma lu ko raw Ndeela. ci noonu ñoom ñaar ñu ànd gën a jaxasoo. Déthié daan ko toppatoo daan ko jàppale su lu bare bari daan ko xelal ci mbiri àddina. bi ñu nekkee ci loolu benn bés Déthié daldi laaj Ndeela loxoom ngir ñu daganal diggante bi mu nekk jabaram. Ndeela wuyusi ko nangu ngir sëy ak moom waaye lépp nag mi ngi garder secretam ci xolam. amoon yaakaar dund bu neex bu fees dell ak bànneex. amoon yaakaar itamit ne Déthié mii dina ko sàng sutura. ci bésub takk bi nag bi ñu xëyee ñu taaral dëkk bi ba muy melxet ñuy tëgg di woy di fecc. waa dëkk ba kontaan lool ci diggante Ndeela ak Déthié. ba ñu nekkee ca xew ba nag nekk ca xumbaay ba suuf sedd ñu waajal Ndeela mu dem kër jëkkëram. bi ñu nekkee ca biir néeg ba nag lu doy waar moo tàmbale di xew ndax Ndeela dafa jékki-jékki yaram wi di ñaq yaram wi tàng lool bay lox di kot-koti. Déthié moom itamit jaaxle ndax li mu nekkoon ak moom yépp mësta gis Ndeela ci anam bu ni mel. Ndeela di wéy ci loolu mu jékki-jékki yaram wi tàmbalee di soppiku ba soppeeku ndox suuf. Déthié daldi randu daldi tiit ndax mësta gis lu ni mel ci dundam. Ndeela moom itamit mu daldi jaaxle ndax ni nga xamante ne noonu la soppikoo nekk ndox suuf. Déthié bi mu xool gisul jàmm mu daldi fobu ne waqit daldi daw yuuxu wooy jommi naa wooy dëkk bi génn leen jommi naa wooy
dëkk bi yépp daldi dégg yuuxu bi woote bi jaaxle lool ku nekk daldi génn bi waa dëkk bi génnee gis Déthié mu toog daldi sëgg fi mu sëgg muy lox ñu ne ko kii du Déthié borom séet bi ba Déthié looy def ci mbedd mi ci waxtu wi ana sa jabar Déthié mi ngi lox bay kot-koti mënta ubbi gémmiñam sax di wax li mu def rekk moo di joxoñ leen néeg ba bi mu leen joxoñee ñu tàmbale ne nañu dem xool lan moo xew bi ñu tàmbalee di soqi ay jéego rekk ñu gis benn ndox suuf bu rëy bu génn dëkk bi yépp tiit daldi yuuxu daldi dell ginnaaw waa lii lan la tey leen lii lan la wooy lii lan la coow li bari lool am ñu jékki-jékki jël seen ay ngànnaay wax ne nañ ko rey mu dee benn yoon am ñu ne déet nañu tey bi ñu nekkee ci loolu coow li bari lool am ay mag yu nekk ci dëkk ba wax ni nañu dem ci làbbe bii di Ndalu Tinji wax ak moom waxtaan ak moom ba xam ban ndogal lañuy jël ci lu ni mel ci noonu ñu daldi woote ca pénc ma waa dëkk ba kenn par kenn desul ca kër yi ñépp daldi fobu daldi ñëw bi làbbe bi yegsee ñu ne ko Ndalu Tinji làbbe bu mag bi ci dëkk bi say maam yàggoon nañ fi daan wallu suñu ay maam daan leen génnee ci njàqare mu jaar ci say baay ba yegsi ci yow tey làbbe tey waa dëkk bi yépp génn jaaxle lool te amuñu kenn ku ñu mën a wallu kudul sa jëmm ji làbbe bi ne leen rekk lay sàkku ci yéen mooy teey leen te bàyyi ma doxal mu daldi woo Ndeela ne ko Ndeela génnal nga ñëw fekk si ma fii wuy si ma ci pénc mi man la Ndalu Tinji man la làbbe bu mag bi ci dëkk bi ñu taaxeerlu ab diir Ndeela dal ni jalañ diraam ba yegg ca diggu pénc ma taxaw ca diggu mbooloo ma ci noonu Ndeela tàmbale di wax ñépp di ko dégg gënatee yéemu man la Ndeela mi ngeen xamoon ci dëkk bi ñépp sopp ko ndax mbaaxaayam ak melokaanam bu rafet yàgg ngeen nag di samp ay laaj yu fasantiku ci man tey nag bépp kumpa gu leen nëbbu woon ci man dinaa leen ko fësal lii mooy dëgg bi maa ngi jóge ci benn dëkk bu ruqe bu nekk ci àll yu sori ya fa ma cosaanoo nag duñu ay nit waaye lañuy bari man kese man cundum maa ci mënoon a soppiku melukaanu doomu aadama ni yéen dama bàyyi sama ay mbokk ngir am péexte dama bàyyi sama ay mbokk ngir mën a am dund gu neex dama leen a tànn yéen doomu aadama yi ci sama kawi mbokk ndax cofeel gu ma am ci yéen ma amoon yaakaar ne dinaa am jàmm ci yéen ma amoon yaakaar ne dingeen ma jàpp ni ngeen jàppee seen bopp ma amoon yaakaar ne bés mbëggeel dina ñëw fëgg ci sama buntu ma amoon yaakaar ne dina ma fàttaliloo bépp naqar nëbbal ma sama ay ayib loolu moo ma dugal ci dëkk bi dugal ma ci sëy tey ba ma jële ci melokaan wii ngeen gis tey ci man Ndeela di wax dëkk bi kenn yëngatuwut xob woddul ngelaw dawut ñépp ne tekk di ko déglu seeni tiitaange mujj soppiku ak yërmande ci moom ndax mbaax ak jikko yu rafet yi ñu ko mës a xamee moom Ndeela li mu wax mooy dëgg lii mu wax mooy li am yii mooy kàddu yi làbbe bi fësal ginnaaw ba Ndeela waxee ba noppi ci noonu làbbe bi wëlbatiku jàkkaarloo ak Déthié ne ko Déthié ndax yow itamit amul ay secret ak ay dëgg yoo war a fësal tey ci diggu pénc mi Déthié ne waaw yéen mbooloo mi man itamit am naa secret man itamit am naa ay kàddu yu ma war a fësal bi ma gisee Ndeela mu taaru lool dëgg la amoon naa cofeel ci moom waaye nag ay pexe moo ma dugal ci sëy bi li mu dugal ci moom nag moo di nekk ak moom miinal ko sama bopp ba mu am yaakaar ci man ma nax ko nangu alalam ne wàqit daldi génn dëkk bi Déthié daanelee kàddoom rekk pénc mi tàmbalee di riir kii mooy saay-saay kii mooy jaam kii mooy workat làbbe bi wax mbooloo mi ne leen ànd leen ak dal làbbe bi wax Déthié ne ko kon yow ay tànki wor moo la taxoon jóg kon yow taskatu yaakaar nga ndaw si li mu doon wut mooy góor gu baax gu ko bëgg aar ko yiir ko suturaal ko
yow nga dikke woon tànki wor ak fecc kóllëre. bi Déthié di dégg kàddu yooyu mu am kersa ba mënatuta siggi xool mbooloo mi. làbbe bi wax mbooloo mi, may leen ñun magu dëkk bi ak boroom xam-xam yi ñu waxtaan ci sunu biir, bu ko defee ñu xam ban ndogal lañuy jël ci àtte bi. ci loolu làbbe bi génn ak magu dëkk bi ñu wéet ci benn ruq di waxtaan ba xam ban àtte lañuy jël. bi nga xamante ne waxtaan nañ ba noppi nag ñu dellusi ci penc mi ci mbooloo mi fas yéene wax ban àtte lañuy jël ci Ndella ak boroom këram muy Déthié. Ndella dafa nekkoon di wër jàmm ak dund gu neex. Déthié dafa nekkoon ci tànki wor ak fecc kóllëre. maam daf daan wax naan ku war ni gi ren ba déwén mu jig la, du yow de dañ la ko tuumaal. làbbe bi ginnaaw ba mu yëkkatee kàddu yooyu mu xool Déthié ne ko, ndéem tànki wor moo la taxoon a jóg, lii mooy daan bi ñuy teg ci sa kaw. di nga des ak ndaw si, di nga nekk ak moom guddi bëccëg suba ak ngoon. su ko defee di nga ci jàng àdduna ba ñépp xam ne workat du am mujj gu rafet. bi làbbe bi daanelee kàddoom waa dëkk bi yépp daldi jaaxle, wax ni dëgg la Déthié yéeneem selluloon, waaye naka lay dundee ak ndox suuf ci benn néeg guddi suba ak ngoon. àtte bi daal jaaxal leen lool, waaye nag Déthié xamoon xel ne àtte bi ñu teg ci kawam mooy àtte bi gën a maandu. làbbe bi ne leen, Déthié dina gàddaay dëkk bi ànd ak jabaram dem ci yeneeni dëkk yu sori. àtte bi nag ab bind la wow, ku nekk ci yéen na ci jàngee ne góor du wor, góor du yàbbi di sex, te góor itamit du fecc kóllëre. noonu la pënd ba wuree. Déthié ak jabaram nekk ci biir di waajal seen bopp ngir fas yéene gàddaay, mu nekk tukki bu sori lool. Déthié daldi génn ànd ak Ndella soxnaam fas yéene génn dëkk ba. kenn desul, ñépp daldi génn di leen xool ñuy génn dëkk bi wëy di dem. bi ñuy dem di dem ba yegg ci àll bi, Ndella daldi jiitu mel ni kuy wane yoon wi. Déthié topp ca ginnaawam di yolosi tiit lool daldi jàq ndax mi ngi gis ay kéemtaan. li muy gën di dem di gis ay kéemtaan di gën a waaru di gën a jaaxle, waaye lépp nag mi ngi topp ci ginnaaw ndaw si. noonu lañu wëy di dem ba ne yolos ci biir dëkku Ndella muy dëkku cosaanam, rax ci dolli itamit mu nekk dëkku maamam bi mu gàddaayoon. bi nga xamante ne yegsi nañ, waa dëkk ba génn ñoom ñépp daldi jàkkaarloo ak ñoom. si noonu Déthié daldi waaxu ba ci kanamu mbooloo mi mu jël kàddu. maa ngi sàkku seen njéggal ci sama yéene bi ma amoon jëmale ko ci seen mbokk mii di Ndella, di am yaakaar itamit ne diggéen ma jéggal. dëkk bi yépp ne tekk di déglu Déthié, ak yërmande ak ñeewantal lañ am jëmale woon ko ci moom. bi mu waxee ba yeggal, yaayu Ndella daldi génn ci mbooloo mi wax ni, gis nañ ak dëgg ak yërmande ci sa xol ak sa làmmiñ, waaye nag nekk ci dëkk bi yombul. ci dëkk bi boo fi nekkee da ngay fonk suñuy aada ak suñu ay cosaan. dëkk bi boo fi nekkee da ngay fonk sa jabar yërëm ko te di ko jàppale. bi mu waxee ba àggal Déthié tontu ko ne ko, dinaa def lu ma mën ak lu ma mënul ba seen yaakaar du ma sa tas benn yoon ci man. si noonu jamono di dem Déthié mujj miin mbokki Ndella, ñoom itamit ñu sopp ko lool boole ko seen biir jàngal ko xam-xam yu bare bari. Déthié dem ba yéeneem bu ñaaw ca Ndella mujj soppeeku, mbëggeel ga mu amoon ci moom mujj yokku, ñu miinante lool jàppante ba mujj wax ne dañuy des ci dëkk boobu noonu wëy ci seen dund, wëy itamit ci mbëggeel gi nga xamante ne moo nekkoon ci ñoom. histoire bi liñ ci mën a jàngee mooy kàddu. histoire bi liñ ci mën a jàngee mooy wor. muy góor du wor, góor du wax di bàyyi, góor du fecc kóllëre. bu njëkkoon suñu ay maam xamuñu woon di signé, xamuñu woon dem tribunal, xamuñu woon wut ay avocat. lenn rekk lañu xamoon muy kàddu.
képp ku mos a joxe kàddu même boo demee sax ba dee fekk la ca kàddu googu du mos a dañ benn yoon. li wolof nag daan wax muy nit bu wor ren ba déwén jàppal ne du yow dañ la ko jiiñ. lii mu nekkoon benn histoire bu ñu ñëwoon nettali mu amee woon ci dëkk bii nii di Yàlla Yaana. bu fekkee ne vidéo bi neex na la aimé ko, bu fekkee chaîne bi neex na la abonné ci, bu la neexee itamit mën nga partager histoire bi ba ku nekk jot ci mën di ci jariñoo. kon ma jox la dig daje ci beneen vidéo ak yeneeni histoire yu am solo yoo xamante ni dañuy ñëw bokk ko ak yow.